hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Boulangerie, pâtisserie, fast-food, pizzeria et traiteur waa kër Serigne Abdoul Karim Mbacké au pain doré ak Guédiawaye Wakhinane Nimzatt ñoo leen di may seen sketch kooru banlieue. tey nga ñëw ni toog kalu quoi ni nice. da nga yaakaar ne ku wóor rek moo war a tekkaaral quoi. ah booy mosoo tekkaaral nag mosoo tekkaaral. mosoo noppi dama mos a sérieux booy. et puis xam nga lan la seen fii. wóorut. corona bi bari na. dugub bee génn bari na. dama fi ñëw pour ñu waxtaan waaw poussal 1 mètre. non dama fi ñëw pour ñu waxtaan xam nga man corona wu ma. man xam nga ne man corona du ma laal. ah si. mais booy dafa am lu bëgg a expliquer quoi. benn problème bu ma amoon. problème waaw. booy say problème nga dëkk nag da ngaa con quoi booy seexu. non du loolu sax la. booy xam nga lan la. dama amoon problème ak benn paa. si paa yi ngay dugg temps yi. muy paa bu ñuul boobu nekk si koñ bi xam nga. paa am sacré yàlla paa bi sol kab bi rek comme man. ay paa boobu ñëpp xam nañu affaire xale ñëpp xam nañu paa boobu. merci beaucoup. paa boobu premier jour koor. dama ko bettoon muy lekk. premier jour koor. voilà léegi ma filmé paa bi. bi ma ko filmé ma ne ko sa soxna laa koy dem woni ji. parce que moom bu demee këram dafay déclaré ne dafa wóor fekk wóorul. mais yow wóoru paa bi yow la ma si seyoon tamit seexu. xam nga man maa seexu dugg fu ne laay dugg. da ngaa soof rek. taxawal ma ñëw. léegi bi ma filmé paa bi ba garder vidéo bi. paa bi woo ma ne ma pour ma supprimer vidéo bi ma ne ko pour ma supprimer ko ñaar yi laa la may il faut nga fase sa jabar ba pare. xam ñun suñ groupe dafa wéet temps yi ma bëggoon jabaram ñëw si ñun. ba pare dafa may jox 200000. waaw. paa bi ne ma am nga 200000. merci beaucoup paa bi ne ma d' accord ndekete paa bi man daal un jour maa ngi doon dox benn instant biir bi doo dab ma xam nga li may wax dama mun lekk ma dugg kër paa 200 xam nga paa bu ñàkk boobu rek xam nga paa bu ma lay wax. oui xam naa paa bi waaye paa bi ma la njëkk a expliqué nag paa Guèye boobu. ñoom ñaar ñooy ànd xam naa ko. ànduñu de yow xamoon nu mu demee de. paa boobu moo luyee paa 200. wóoree moo yor mënuñ. looy wax ni. olof laay wax nga am looy wax ni. mais paa bi moom day dellu si koñ bi. déggoo ma de paa bi gaale bi daa am ay caméra surveillance. man daal maa dugg si douche pour ba pare. non mais attends non xaar xanaa nag boo duggee si douche jàmm na di puum nag di nga tëj bunte bi. tëj naa bunte bi am doole bu am doole puum yee tax. bunte bi ubbeeku ay rës. man est-ce que tëj naa bunte bi sax man loolu moom mais. mais sa biir war a daw te yow bunte bi nag loolu mënul nekk ma fi di la expliquer pour nga may reetaan. waaw tënket. xam nga lu ma wax man daal xam nga paa fan la jëlee sama vidéo bi. léegi bi ñu tasee man ak moom si àll bi ma laaj ko li ma koy laaj paa bi ne ma waa baax na génne xaalis bi joxoo ma téye xam nga loolu dee na. paa bi ne ma léegi da ngay supprimer vidéo bi sama kanam may gis ma jël sama téléphone supprimer vidéo paa bi ndekete paa bi moom mi ngi sama vidéo bi si la ma wanee vidéo bi may demee man loolu ba léegi man fu mu jëlee vidéo bi mooy jaar dee nga barki yàlla dee nga mais yow premièrement rek waroon dugg sax si paa boobu noonu parce que wóoram sa yoon nekku si donc yow fëtif bi yëpp yow la mais nag ban solution nga si def depuis lors. déggoo ma de instant bi tës yu métti laa nekk fu ne dem naa fa mais instant yi sama boobu bi dafa tëju instant yi. ah booy man moom ay waxu paa moom man du ma si dugg parce que rek sama réputation si koñ bi dafa baax xale bu yaru bi ngay dégg. xale bu yaru bi mais xamuñu ma waaw dëgg la mais yow Xadi yaa ngi déggante ak moom ba tey. kuy Xadi. waaw maa fàtte Xadi déjà. Xadi ban Xadi li ma xam see Xadi dafa waay ban Xadi. mooy sa jigéen boobu rek nga doon àndal des fois di ñëw place ba. Xadi. yow ma xaw a am yaram ñuy tuuti. Xadi wax nga dëgg. mais kooku noonu yow kooku jigéen la te jigéen instant bi jigéen la te am gën a xam. Xadi xalaat naa ko mais Xadi kooba la de te mu dem fa muy jéem a tegal ay alfaxiir. kooba nag booy kooba jigéenu kooba moo mën a defal paayu kooba yooyu noonu da ngay woo Xadi nga tegal ko dil booy est-ce que xam nga ni li nga wax ni idée la. mooy man wóor rek wóor moo tax ma calme nii de wóor.
dama lay mere parfois nag mais léegi garaaw nga jox léegi xam nuy def xam nuy def damay dem gàlle xadi waxtaan ak moom fexe mu iril ma paa bi si xam nga lu ma wax su ko iree paa bi dugg si gàlleem problème bi day réglé wu jeex na man xam naa ne su duggee mais gis nañoo gisante ne xadi tam ma dem mu ne ma yow intérêt indi affaire yi yow comédien nga ñëpp xam nañ loolu da ngay dem retaan loo ko rek affaire yi xam nga Sénégal li moo ko yàq da ngay def si ñool ay may ma benn comédien nga baal di ma wax yooyu booy xam la maa ngi dem après gàlla xadi laay jaar xam nga lu ma wax tegal ko waaw dewal problème bi quoi foofu moom xam naa mooy dernière solution moom mooy recours bi voilà ah boy corona bi daay wax nga dëgg sax da nga corona mais oui ma 200 000 50 000 kese laa soxla non boy bi du changer quoi mais dara da koy lijjanti doomu raam la Xadi si loolu nekk lanati la yow temps yi moom da ngaa stressé c'est que xam nga lan la man su ma la xoolee faaw ma ree parce que yi nga may wax mooy des sama bopp quoi non yow nag fi ne nii da ngaa war a bàyyi ko parce que xoolal Korité baa ngi nii di ñëw voilà loolu laa bëggoon wax ak yow sax man instant sama Korité neexul mbaa jàmm yow tamit Korité ren bi moom neexul si man dara xam nga man damaa sob dëgg la fu nekk laay dugg dëgg la mais dafa am lu sama bopp fan yi loo xam ne man dama koy toog ba may toog di ko xalaat di ko métti lu trop te aw ma si benn saafara quoi mais tey dama toog rek man xaw ma sax lu ma indi fii yow koo jànk jéeg ji yow mi gis nga de kon jànk-jéeg mi ngi bëgg a daanu tey ah kon tey kon jàmbaar daanu na xam nga Guèye paa bi nekk si koñ paa bi ñuul boobu rek waaw dina may faral di ma romb de xam nga ki ma la tam gàtt te mu gàtt mi waa te ñuul mi sol mbaxana kab bi nii comme sama kii mais dafa mel ne romb na ma barki démb merci beaucoup kabu yéen ko banaan yi ñu sol yooyu noonu di doom di waaxu rek non ku la gëj a gis gëj a ree kooku nag moo ma nar a dugal si erreur bu rëy dama dox benn jour déglu ma bu baax yow rek laay déglu dama dox ba tolloo buntu kër pas 200 n'est-ce pas xam nga pas 200 pas 200 fii pas 200 pas 200 sa doom bu ñàkk boobu rek yéen ñaar sa yéen yem déet bul ma xoola bëggal jàmm nag mbaa nga bëgg rek kooku bu ma wax ay waxam lu tax non kooku man du ma yaayam de ndax kooku tekkiwul dara si dëkk bi léegi ma dox ba ok tolloo buntu këram léegi ma jot sama bopp maanaam sama biir di daw xam nga damaa bëgg lekk fu ne laaj fu ma romb lekk ma ko fu bàyyi naka laa yéeg dugg si toilette bi man xaw ma daam ay caméra surveillance xaw ma lan la caméra surveillance xam nga paa bi ma lay wax nii sànq Guèye tam ñuul nii waaw Guèye moom xam naa xam nga moo liyoo sa doom bi waaw moom gàlla bi xaw ma dafa am ay caméra surveillance du moins waaw man daal naka laa dugg si douche bi di puub fàtte tëj bunt bi fàtte tëj buntu yow it a doom soo noonu nga du garaaw laa lay wax nii ma yow loo si metti nag bi ma duggee waaw xam man sama njëkk sax sama biir daan daw damay ñëw affaire naan cor mu leer na li nga lekk xaw ki may rëtëtëtu teg tey gën xam naa loolu moo ëpp bunt bi laa yàq toj nga fa ay mbas ay wiw watëtët tuy ji bëm ay mbas tus ñebey jaar ne kaan yi ay rëtët xam naa loolu ëpp bunt bi nag Cheikh ku la gëj a gis gëj a ree di man daal maa pare ba takkaat sama tubay ba génn waaw nekkate paa Guèye paa bu ñuul boobu waaw mooy vidéo bi nekkate dama doon vidéo léegi lu ci fexe lu ciy pexe paa bi xam nga dama ko am sa vidéo un jour muy lekk mu bëgg ko woon mu sàcc di lekk si koor gi mu bëgg ko woon jabaram paa bi ma ko woowee waxtaan laaj ko 200 000 ba ma joxee xaalis ba pare nekkate moom mu ngi sama vidéo ba nga naan mbach naan tuy waaw léegi man bi ma supprimé vidéo bi si kanamam mu bàyyi ma supprimé vidéo mu ne ma sa vidéo gi nii léegi nag man stress boobu moo ma jàpp instant man mënu ma instant yi Korité gi mënul ne xam nga ay day ponkal day yow déglu ma fii xam sama nga géej ak sama yëpp yow déglu ma yaay koor jànk jéeg ji moom paa boobu dafa yor teraanga teraanga la kay dama kaa teraanga yàgg mooy caméra nit ñi pour dama koo yàgg rëbb ah damaa bëgg a changer sama salon bi léegi xam nga nu ñuy def ah cum idée juddu na foofu yow xam nga nooy def yow iril ma ko ma iri ko bàyyi kaag man léegi su ma ko idée di nga fexe ba mu dindi vidéo bi laay la yow da ngay toogee nee bàyyi maag moom ma di ko mor a toj lu wóor da nga mu caméra la nag xanaa ñu ñaakoon lay caméra ndo léegi noo koy def dama koy mor a toj mor a toj waaw ngeen mor a toj waa sama vidéo bi dindi ko vidéo bi dama koy dindi nga di ko gis yow daal dama koy téye ci point teg ko ci point muy daw ci point ngeen point waa sama vidéo bi dindi ko ba mu set man waxe bu ne salaamaaleykum rek waaw yow dindi vidéo bi déggoo lu ma la wax yow taxawel ne yow lan naqaril na la neex yow ba nga ñëwee fi gis nga ki la indi fii waaw loolu nga xamul samay jinne merci beaucoup xam man maam jaam laa man bu dina vidéo bi fara jour laa fiy gëjati problème baa tax ma ñëw fi te xamoon nga naa loolu
non dama lay nax non dama lay nax ay waxu kii 200 000 yooyu noonu yam la joxoon nangu war na ko nangu léegi man maay récupéré waat 200 000 xanaa ñu séddoo ko jox ma 100 jël 100 suñu korité daal di neex vidéo bi deñ yàgg na yow daal iril ma paa bi wala sax moom vidéo après boo nga jël nga nëbb caméra bi filmé waat ko mu jëlaat vidéo mu toppaat sama ginnaaw dëgg ne ko ñu daal di lekk waaye damay ragal boo ko filmé par doo ko gis daa ñu ku mag moom kan ma gën a xees l'essentiel daal moom boo ne koo nii day taq ñu lay wax boo ne nii day loolu yëpp aajuwus yow indi ma rek man ma mën a toj ko ñun daal na suñu aajo faju jeex na ak maa ko yàgg wër léegi xoolal maay dem dox loolu ñëwaat nammee naa la lu nekk nag waaw doo toog na ñu ràcc nii tamit est-ce que wóor na koor gii dama dem ci waa Cheikhou bilaay namm naa la war a dem nii waaw ciao waa nuyu nga waa foofu la laajee ay man Cheikhou fu ma jëm ak moom moo may dugal ci lu ne waaye yàlla baax na waaye gis nga géey bu ma ko jàppee sama digg lal bi lu ma ko wax lay def lu ma ko tere mu bàyyi lu ma ko digal mu def ak maa ko yàgg rëbb dina xam ne pomme de terre ak Angleterre du ñu benn ak maa ko soxla yow Cheikhou yow la naqari woon na la neex jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime